Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. waaw kon ba tey ñu ngi jàkkaarloog sunu kilifa sunu jëriñ PDG Cheikh Baye Sidi di ko ziyaare ci bis bi ku ne xam ne ni mu demee ak bis bi pencam yi fii itam ku tudd Ndar Fall tudd Cheikh Baye Sidi di ko ziyaare bu baax a baax ci bis bi bu ko defee moom la ñuy dékk suñu micro rek ñu ziyaare ko ci bis bu màgg bi nga xamante ni mooy bisub soxna maam Seynabou Ndiaye bi nga xamante ni ci la ñuy sant soxna maam Bousso salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam asalaamaaleykum waa Touba Allemagne bi ñu sante yàlla sant yonent bi sant sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ñi nga xam ni ñoo leen fi nekkal di Cheikh Mountakha Bachir sëñ Amdi Modou Mbenda Fall ak waa Ndar Fall gi di sëñ Talla Ablaye Fall ak sëñ Cheikh Bintou Fall bu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal ak wér ak gudd fan ak tal ak lépp li nga xam ne seen maam yi teg nañ leen ko ci ab liggéey ñu àttan ko man ko ñu ànd kook ñoom loolu lañ leen di ñaanal yéen it ñu di leen ziyaare bu wér ni ko sëñ Omar Bayo Fall waxe léegi Omar Bayo Fall mu maam Saliou Fall surtout maam Saliou Fall mi ngi fii toog noonu mu ko waxee léegi rek lii ngeen di def day liggéey bu am solo ndax liggéey bi Touba Allemagne li ko tax a jóg rek mooy kàddu sëñ Touba gi ak njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu tas ko ci àdduna si te yéen a ngi ci yàlla na yàgg yàlla na gën a tas yàlla na ko àdduna sépp gën a dégg te gën koo jëfe war képp sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. bis bi itam des na ci boo ñëw ci bis bi donte suma xel dina dem ci maam Seynabou Ndiaye waaye itam dina dem ci sëñ Modou Ablaye. tey ku ne dégg sa diggante ak moom ak ni mu doon loolu ñuy baaxee ci jëmm ju tedd. waaw jëmm ju tedd jooju ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram kii ko fi nekkal di sëñ Cheikh Bintou Fall yàlla gën koo dëgëral gën koo téeñ ba mu àttan yan bi nga xam ni waajuram wow tedd wow bàyyil na ko fi. sëñ Modou Ablaye dama ne léegi tawféex gi mu am mooy tawféex ji sëñ Bassirou am ci Soxna Jaara moom la sëñ Modou Ablaye am ci maam Seynabou Ndiaye am ko tam ci maam Ahmadou Fall Rokhaya ndax ñooñ ñëpp defal na leen loo xam ne yàlla ci moom la ko jaarale waaw jaarale googu mu ko jaarale ci moom nag tax na bis bii tey fu ko nit di defe ci àdduna si war naa xalaat maam Seynabou Ndiaye waaye war naa ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar borom vision bu rëy boobu ndax xalaat ju rëy la am ba jël bis ne bis boobee bu ñu paree ci màggalug maam Jaara gi en général 2 semaines après di 15 jours après da daan naan nañu def ak màggal goo xam ne maam Seynabou Ndiaye ci boppam moo ci santaat maam Jaara Bousso maanaam sant gi du doy ñun ay Baay Faal lañ te Baay Faal dafa féetewoo njaam gi waaw ne boo ko masaa wax sëñ Modou danaan ñun amuñu lu ñuy màggal ñun bëgguñu lu dul sëñ Touba defuñu lu dul jëmale ci sëñ Touba bu ñuy màggal nañ màggal sëñ Touba bu ñuy liggéey nañ liggéeyal sëñ Touba waaye nag ñu nit war nañu bu ñëpp màggalee Soxna Jaara Bousso ñu jël bis boo xam ne waajur maam Cheikh Ibra Fall ci boppam mooy ñëw di yëkkatiwaat Soxna Jaara Bousso di teralaat Soxna Jaara Bousso loolu mooy bis bii ñu daja tey fii ci Jannatu Mahwa ci kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar daja koog ñëpp nag taalibe yëpp daja koog Baye Fall yëpp daje koog murit yëpp daje koog jullit yëpp daje koog ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax. sànq dégg nañ say kàddu ngay wax ci doxinu Baye Fall li nga xamante noonu la war a Baye Fall war a doxee ci nangu ci itam ci yaatal ñu gis ni ji jamono lëj na waxuma la Sénégal mais adduna bi lëj na ci ñàkk a jéggalante ak ñàkk a wormaalante ak ñàkkante bàyyante xel ak di ku la tóor nga bëgg a fayu maanaam tey ji boo ñu doon jàngal ci Baye Fall maanaam jox ñu lenn ci Baye Fall nga xamante ne bu ñu ko jàngee xëy na ku ci barkeelu mën nga ci sukkandiku ba raw doxinu Baye Fall. Baye Fall yow ku ñuy wooye Kara buñ ne Baye Fall dafa war a xalaat la maam Thierno waxoon maam Cheikh Ibra ne ko waneel yoon Baye Fall wanekatu yoon la
wane yoon wu jub wu jëm ci yàlla kooku mooy Baye Fall. maam Cheikh Ibra Fall dañoo wanu yoon na saaba ya doon doxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci kër sëñ Touba daf ñu ko wanaat ne ñu jëfale leen nii ngeen war a jëflantee ak sëriñ Touba kookee wane yoon woowee boobee loolee mu ñu jàngal mooy ak Baye Fall bu ñuy wax Baye Fall mooy loolu wane aw yoon wu jub xocc woo xam ne buñ ci doxee dañuy dem ca suñu borom. voilà kon boog tey jiitam buñ demee ba nga ne jamono ji demee na noonu kullu Baye Fall da ngaa war a jóg daal di wane waatu yoon te wane yoon mooy lan wax nit ñi ne leen yàllaa fi nekk liggéeyal sëñ Touba fi nekk gëm yàllaa fi nekk liggéeyal yàllaa fi nekk def sa bopp comme jikkoy suuf am jikkoy suuf moo fi ne suuf mooy Baye Fall mooy li fees dell ak njariñ te lu ñuy tuumaal ko lu ñuy xëpp ci lu bon xëpp ko waaye lu dugg ci moom mu def la suuf kuy wut ci moom njariñ boo gasee ci suuf am njariñ kooku mooy Baye Fall loolu mooy li nga xam ne moo ñu war ñun Baye Fall nañ wone yoon nañ teg nit ñi ci yoon nañ liggéeyal Serigne Touba nañ jariñ ñëpp te ku ñëw ci ñun na jariñu waaw loolooy Baye Fall nañ yërëm ñëpp waaw nañ baal ñëpp buñ topp kenn buñ xeex kenn buñ saaga kenn nañ tàllal ñëpp sunu loxo ngir won leen yoonu yàlla wi loolu mooy sunu rôle ñun soldaari sunu borom lañ waaw nañ liggéeyal yàlla rek ci noonu la sëñ maam Cheikh Ibra jàngale ci kanamu sëñ Touba te war nañ ko sant bu baax moomee ndax bu ñu wonul woon sëñ Touba mën naa am dinañ fi nekk dinañ jànge dara ci sëñ Touba waaye duñ mën a jariñu ci sëñ Touba waaw loolooy Baye Fall. macha allah mel ni Baye Fall moom képp koo xamante ne bëgg na baax ci barab fu mu nekk di fa sàkku dara bu fa doxinu maam Cheikh Ibra la mu fa sàkku ci lu baax mën na ko am. waaw da koy am sax da koy am bañ nañ ko léegi ba ñiy yor nguur gi sax bu ñu waxee ñu naan diw mooy Baye Fallu diw Baye Fall mooy ki nga xam ne mooy nangoo jëf ki nga xam ne mooy doxew fitam ki nga xam ni mooy ragalul kenn ku dul suñ borom yàlla toppul kenn tam ku dul suñ borom yàlla tàllalul kenn loxo ku dul suñ borom yàlla. waaw loolu mooy Baye Fall rek Baye Fall daal moom Baye Fall daal tey dama cee dégg xisa bii ci guddi sax laa dégg xisa bu am solo ci Baye Fall dañ ne 1954 bi Serigne Ablaye Fall nda toogaay maam Cheikh Ibra Fall dafa woote carrière bi mu wootee carrière annonce ba mu def ci guddi googa dane képp ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall di Baye Fall na nga xëy carrière biñ demee carrière xam nga ku njëkk a yëngu ki nga xam ne moom la ñuy bëgg a màggal bisam bii ci fan yi sëñ Fallu bi sëñ Fallu yëngoo ñu ne ko waaw sëñ bi moom lu waral tànk yi mu ne yaa woote bii kët ne képp ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall képp ku gëm maam Cheikh Ibra Fall képp ku topp ci maam Cheikh Ibra Fall na nga ñëw fii mu ne man Baye Fall laa kat moo tax ma xëy ñëw waaw comme sëñ Fallu moomu nag moo teg maam Cheikh Ibra Fall foofee comme sëñ Fallu moomu moo teg ak Baye Fall foofee kon ñun Baye Fall war nañoo fonk li ñu doon te war a xam li ñu war a xam ne dañoo war a gindee waaw gindee nag jaarale ci sëñ Touba mu jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ñu ci sunu borom. macha allah itam ay kaddu ci soxna si nga xamante ni mooy waral jotaay bi muy soxna maam Seynabou Ndiaye waaye itam soxna maam Bousso du mu bañ a doon ndax damay gis ne nit ñi léegi dañuy yéemu ci nit ñu baax ñi ñuy tudd dañuy yéemu ci seen i kiraama rek te bañ leen a def royukaay te mel ni biñ leen fi wàcce dañ leen fi wàccee ngir ñu den roy ngir mën a jëriñ ci ñoom. bërki démb rek laa koy wax ne maanaam soxna Jaara Bousso góor dafa war a roy ci moom jigéen roy ci moom maam Seynabou Ndiaye it noonu ndax suñ borom moom du lu muy fu muy def ndab loolee dafa set waaw fu muy def li nga xam ni moo gën ndab loola dafa set donc set googee ñu set ñun ñëpp ko war a gëstu muy góor muy jigéen parce que parfois tam dañ koy réduire rek ci soxna yi naan soxna yi dañoo war a toppandoo soxna Jaara waaye nag ku bëgg sa soxna mel ne soxna Jaara yow it da ngaa war a mel ne Babacar Anta Seri fii tam noonu waaw ñoom daal yàlla du juum te yàlla jaara na ci ñoom ñoo xam ni ñoom maanaam sëñ Fallu wax na ko ci sëñ Touba ki ñu am kenn amu ko donc ku am ku mel noonu bërki démb laa naan ku dem ba yàlla jaarale ci yow ku mel noonu comme yow def nga loo xam ni ku ko defit
peut-être yàlla def ci yow lu am solo kon war nañu toppandoo ci ñoom li njëkk muy ak gëm yàlla war nañoo toppandoo ci ñoom boo gëmee yàlla ba pare nga topp digali yàlla yi nekk ab taalibe ndax taalibe mooy loolu rek taalibe mooy ki nga xam ne daraam génnul ci sunu borom te man yaakaar naa ne ñooñu dañoo nekkoon ay taalibe ci kër yi leen barab yi leen yàlla indi woon kon ñun ñiitam loolu lañ war a doxe muy góor muy jigéen ku ci nekk fa nga nekk fa ab taalibe mooy doo rëy ab taalibe mooy du iñaan ab taalibe du soxor ab taalibe du ragal kudul yàlla ab taalibe du tàllal loxom kudul yàlla ab taalibe du topp kudul yàlla waaw nañ nekk ay taalibe rek am li nga xam ne ñu baax ña am nañ ko sëñ Muntaxa bërki démb rek maa ngi seede ay waxtaan yoo xam ne dane la mag ña amoon waruñu ko jombale suñ bopp te la leen ko mayoon buñ doxalee nooneet yàlla mën nañoo may loola ndax yàlla ma fi newoon moo fi nekk ba tey ji kon ñun nañ doxe ni mag ña bu dee da nga ne Baay Faal la xoolal toujours ci maam Cheikh Ibra Fall di jéem nam doon doxe nga di ko jéem doo ko man sax waaye nga jéem ko ak leneen loo mën a doon ci kër goo mën a ne kër googee nga seet ka fa gën na mu doon doxe ba am la mu am nga jéem ko doxe boo ko doxeet yàlla ma fa newoon moo fi nekk ba tey jii dina la jox la mu daan jox ñooñu. macha allah ñu ngi sant bu baax Cheikh Baye Sidi di la ñaanal sama borom yokk la kàttan te dolli ko wér kaddu yi di ngeen ko noonu kon daal solution bi ci jamono ji ak yeneen jamono jëm mooy maam Cheikh Ibra doxinu Baye Fall te di ko waxee bu nu ko doxee incha allahu rabbi lépp lu nu bëgg danañu jàppandi ci jàmm ak tawféex ñu ngi dellu di ñaanal sëñ Abdou Modou Mbène sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér waaye tam yooyu tamit ni ñu ko waxee di la ñaanal sama borom yokk la kàttan te dolli la wér waaw ba tey mbokk yi ñu leen ko waxoon ñu ngi fii ci biir ci màggal gi màggalu soxna maam Seynabou Ndiaye gi nekk fii ci kër soxna May fekk fii itam sunu kilifa kenn ci njabootug maam Saliou Fall borom Daaru Xofër Serigne Omar Fall Daaru Xofër ñu ngi koy ziare bu baax a baax xaa di ko jox rek Fall mu nuyoog mbokk yi sandi barkeelu ay kaddu ci bis bi nga xamante ni moo tax ñu daje fi muy bis bu màgg itam di bis bu am taarix ci yoon wi salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah di rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman di ñaanal Cheikh Mountakha al Khalifa mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal Serigne Modou Fall Mbène Khalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal tam sëñ Assane Fall Khalifa Daaru Xafoor mu yàgg fi loolu te wér di am ak cant lool gannaaw bi fii xasida yi jibee ñu ne waat loolu kàllimaatu xaq laa ilaaha illallaah jib fi ma dend ak sama wëllëre sama mbokkum taalibe sama xayit sama am di jàmm Cheikh Sidi Diop mu rakk sunu mag ja Sëriñ Falilu Diop ngeen ñaanal tawféex ak xéewal waaye tamit fekk fii soxna May bintu Cheikh Modou Abdoulaye ibnu Sëñ Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibra waaye ba tey soxna May Fall bintu soxna maam Marème bintu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Xaadim Rasul radiallahu taala anhu di bég lool ci kàddu yi ndax bés bi sunu sëriñ ba sunu mag ja ku baax Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar da daan wax ne bés bi cantug maam Seynabou Ndiaye la ci maam Jaara Buso kon nañ koy jàppe noonu mu mel ni day wax ju rëy ndax wax ji maam Jaara wax ji maam Seynabou Ndiaye ndax maam Jaara day moo ñu fi indil ki nga xam ne kenn rek la te kenn du ko xam muy Seexuna Seexul Xadim radiyallahu taala anhu waaye maam Seynabou Ndiaye day moo ñu indil ka nga xam ne moo tax ñu jariñu ci Serigne Touba muy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin Lamp radiyallahu anhu am na mag mu daan wax ne maam Seynabou Ndiaye jàmbaar la de jenn jëm ñaari góor yàlla moo lu mu ci jublu woon mooy Cheikh Ibra ak Serigne Saliou kon dama wax loolu ngir gën a camper le décor mën leen a xamal ne bés bi bésu ahlul Baye Fall gépp la ndax maam Seynabou Ndiaye de mooy waajuru Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin Lamp waaye mooy waajuru maam Saliou Fall Daaru Xafoor mooy waajuru yi soxna Astou Diop moom ñu bëri xamuñu ko Cheikh Ibra sëñ Saliou soxna Astou Diop
soxna Astou Diop moom moo meññ ñi sant Ndiaye daa mel ni dañ ko joxoon sëñ Daaru Assane Ndiaye mu am ci sëñ Ousmane Ndiaye ak ñeneen kon ñoo ngi amuk cant bu baax ci fekk gi ñu ko fekkee ren yàlla nañ ko fekkee ay déwén di leen sant ndax yéen seen liggéey am na solo ndax bu fekkee ne lu fi xew ngeen fexe ba àdduna bi yëpp di ko gis réew mi yëpp di ko gis ñu ko fekkewul woon ñëpp te amoon yéene xam li fi xew loolu yéen kenn amul seenu cant na ngeen jàpp ne loolu xidma la moo tax nu ngeen ci mën a gën a jaamoo yàlla ngeen koy def nu ngeen ci mën a ko gën ko rafetal ngeen def ko ndax lii xidma la liggéey lislaam la ndax li fa lu ngeen ci xas jàllale rek suñuy sët sax mën nañ koy seetaan ëllëg waaw ndax ñoo ngi seetaan loo xam ne mag ña ñoo ko defoon waaw kon nag bés bi daal ngi nii bésub cant la gu Baay Faal yi ñu koy sant kër sëñ Tuubaa daal ci gàttal waaw di ñaanal nag sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne tey moo fi sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar te woote bés bi mu yàgg koo woote ànd ko rakkam yëpp di ñaanal tam xalifa kër gi muy sëñ Talla moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu yàgg fi loolu te wér waaye noonu laay ñaanale tamit waa Daaru Xafoor gépp sëñ Fallilou Fall xalifa sëñ Dame Saliou sama kilifa ak kilifaam ya bu mel ni sëñ Assane mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Saliou Fall ndax nee naa la bés bi bésub Cheikh Ibrahima la waaye bésub sëñ Saliou la ñoom daal kenn la sant ñëpp di gërëm ñëpp xayrun kàlla mi ma xalla wa dalla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu Cheikh Sidi mii da laa xam ne noonu naa wax ba fàtte ko waaye defe naa tuddoon naa ko sax moom suñu wëllëre la suñu xarit la suñu mbokkum taalibe la ba noppi te loolu lay wax saa su ne ab Baay Faal mooy lan mooy ki nga xam ne nii foo nekk ambassadeur l'islam nga fa nekkal ambassadeur l'islam nag mooy ambassadeur yoon wi mooy ambassadeur kër Cheikh Ibra Fall dégg nga waaw ndax dañ ne sëñ Tuubaa bi muy tànn moom ku nekk da ngaa ñëw tànn moom mu tànn ci li yonente bi tànnoon ba noppi waaw ndax bu fekkee ne dañ ne taabaa ngi nii say waa ngi nii ñëw leen tànn ku nekk ñëw tànn moom mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam la mu tànnoon mu tànn ci ñun mooy murid yi waaw kon ñun lu ñu fàggul la du ko jóg doon murid waaye doon murid nag moom ndam la loo xam ne nii moom dara wecciwu ko waaw doon Baay Faal nag waxi noppi ndax Baay Faal mooy ki nga xam ne moom lislaam rek lay liggéeyal lislaam rek la am bëggul dara yàlla nañu yàlla fayal maam Cheikh Ibra Fall jazakumullahu xeyran jërë ngeen def jërëjëf sëriñ Modou Abdoulaye Fall sëñ Abdoulaye Fall Ndar la ñuy wooye baayam maam Cheikh Ibra Fall ay maamam may sa bigee ku ma Fall daa bay maam Seynabou Ndiaye ma farma Yaasin daawur mi ci mbul xanaa xamuloo ni Cheikh Ibrahima Fall ku ko sopp booy faatu tabbi aljanna maami sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar maami Cheikh Modou Fallu Fall déglooti laan ba ma way koo xam ni moo jaara way ku mel ni jiwaay ku ko way bis penc da ngay jàll wey kooku mooy magi maam Saliou Fall ay maami soxna May Fall may sa bigi Kumba Fall daa bay maam Seynabou Ndiaye Cheikh Sidi mi may way nee naa la li tax la ma way la mooy dama seetaan télé gis noo def barabu maam Amadou Rakhaya Fall bi ma ni kii jar na way jar na kañ te yàlla may ma baat bi may wayal te sama baay moo daan wax naan ku ci nekk la nga am ca nga mën a leble ca nga mën a fay bor ndeysaan loolu moo waral ma di la jiin ñu dénk la soxna May mi sama xarit sëriñ Modou Abdoulaye la ni woye baayam sëñ Abdoulaye Fall Ndar la ni woye maamam Cheikh Ibra Fall ay baayam soxna Maam Marema mi la jur Cheikh Abdoulaat la ni wooye baayam Cheikh Abdoulaat Ahmadou borom jaam yi sëriñ Bamba sa maam mooy góor ga demoon maa yombe jaari kutumeeg daw me dem ngor wax fa ngor ca deful ngore di fa ngor sa maam moo bañ sa bañu kaay ba bañaale ñu